بسم الله الرحمن الرحيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وخير خديمه ومن والاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ودائرة soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso Touba Italie wala Touba la ñaanal seen mbokk Mouhamadou Bachir si moo leen di nuyu nuyoo lislaam bi doy walif nuyoo yëpp te benn nuyoo mënuta doy walif ko di ko nuyu mbokk julli yëpp ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raahu wa radiya anhu yàlla sàmm ko aar ko dolli koy ndam defal ko mbooleem njabootu sëriñ bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Cheikh si sëpp ak njabootu lislaam gi yëpp mën a nekk yàlla defal leen jàmm sàmm jullit ñëpp yiir leen aar leen taxaw leen jéggal ñu dolli yërmande ñu ngërëm ñu barke sëriñ Tuubaa yàlla defal ñi wérul wér ñi amul jàmm mu defal leen jàmm ñi amul mu may leen ñu am te barkeel seen am te gindi ñu ñëpp yàlla jéggal jullit ñi dem te dolli yërmande ci ñoom te gërëm leen ci barkeb sëriñ bi te yeexe ñu may ñu mujj gu rafet ñuy dem fekk ñu ngi ànd ak gërëmam ngi nuyu ñëpp di leen ziar fas yéene dellusiwaat ci sunu njàngale mi nga xam ne moom la ñuy baaxoo ànd di njàngaleem fiqhul islam mel ni ñu nga ci bëgg a def ay at macha allah yàlla suñu borom dégg lañu diine ji te toppaloo ñu ko te nangul ñu barkeb sëriñ bi jàmmal ñu biir ak biti di ko ñaanal waa Filistin suñu mbokk julli yàlla teggi nattu bi te tegg bi yàlla ba mu wàññi seen tuyaaba yi muñ nattu bi yàlla jéggal leen ña dem dolli yërmande ci ñoom te gëral leen di ay jullit ñi nga fa des yàlla taxaw leen dool leen dëgëral leen te far leen waaw tabarakallah dugal leen ci in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ak wala yansuranna allah mooy yansuruhu ak mboolem jullit boo xam ne bii yaa ngi ànd ak ñoom xew-xew yooyu yàlla na saxal ba xëy noonu yu bon yooyu toroxal leen ba tigu ndara kàmm néewal seen doole ba mu néew fitnaal leen tey ak ëllëg ndéem dañoo sax di doon ay way weddig way xeex diine faw bismillah ñu ñëw ci leçon bi ñu ngi war a jàng tey su ma juumulee ba tey ci mbirum jëw ñu ngi yemoon ci inna allazi qaala bi ghayri daa wahim wa gharrahu mafhumuhu ma fahim xasbuka fiha la ñuy tàmbali incha allah mu ne xasbuka fiha anna fi alqur'ani tashbihaha bi maytati linsaani mu ne doy na la rek wala bokk na la doy yow jullit bi ci moom jëw mii li nga xam ne alqur'an indi na ko nga xam ne da koo bonal ba yegg sax di ko niroole ne ki koy def moo ku nekk di lekk moroomu doomu aadamaam mu faatu ba medd ñoo yem alxuraan moo ni wala yaxtab baadukum baada bu lenn ci yéen di jëw ñenn maanaam bu kenn di jëw kenn ay yuhibbu ahadukum ndax bëgg na kenn ci yéen ay yaakula laxma axiihi mayita foo fekk jëw rek ñenn na koy def ñenn wala kenn na koy def ñeneen mbaa kenn na koy def kenn waaye ñëpp mënu ñëw maase àndandoo di jëwante dee mënta nekk dañu jëwante rek am ñoo ñëpp mbooloo mënu ñëw maase àndandoo toog ñëpp waaw adduna bi ñëpp maase jëw seen biir loolu mënta nekk day am ñu nekk fii di jëw ñee mbaa am ko ne fii di jëw kee mbaa ñee waaye ñëpp adduna bi ñëpp booloondoo di jëwante seen biir li fekk nit ki li ngay wax mi ngi koy dégg moom jëw daa rek am fa xanaa nga yaakaar ne dégg ko waaye fekkee wóor na ne lii ngay wax mi ngi koy dégg mu ngi jotaay bi loolu moom jëwum fa kon mi ngi koy niroo lekk meddum doomu aadama ndax lekk mbaam li muy bon moo gën a wax dëgg yàlla woyof nag lekk nit ni yow waaw te fi mu toll nii koo la ci woon yow kat dañ lay tooñ wala jugkatu guddi nga wala ci borom bët yu bon yi ci nga bokk wala borom làmmiñ yu bon yi wala nangam boo moytuwulee kaso ngeen di wala bokk ca kanamu juge ba ngeen di téeree ji waaw ñu naan na ko naawal ak bu mu ko naawal waaw noonu di ko nit ñi bañee fi mu toll nii foo dégg ñu leen di waxal baat boobu sax daanaka doo fa sawar di jaar mbaa ngay jëflante ñoom ci dara waaw mooy diw dañ koy tooñ wala famille sàngam dañ leen di tooñ loolu moom yaakaar naa ne kenn du ko xam ci nit tam am ca firnde di leen ñëwee te ki nga koy giñ sax nag dañ ko koy giñ rek naa de duñ leen ñëme ñaari xam nga loolu ndax bañ guñ ko bañ moo tax alxuraan ne ay yuhibbu ahadukum ndax bëgg na kenn ci yéen wala ñenn ci yéen ay yaakula laxma axiihi maytan ñuy lekk
muy lekk maanaam maroomu nitam fekk dafa faatu ba medd mayit fa karihtumuhu yàlla mi koy wax xam ne sax loolu moom lu sibu la ci ñun kon wattaqullah moytu leen loolu te bokk na ci la ciy dimbali mooy ragal yàlla inna allaha tawwabur rahim yow ma ca nekkoon tuubalal yàlla tuubal ki nga daan jëw boo ko defee incha allah bu la jéggalee yàlla jéggal la nangul la sa tuub te yërëm dafaaw incha allah mën naa nekk ndem jullit nga rahim te ëllëg waaw bu ko defee rek kon mi ngi noonu jëw a ngi noonu kon loolu rek war na laa doy ak gàjj ak xupp ba tax nga bàyyi jëw yow jëwkat bi bàyyil jëw yow jëwkat bi te bokk na ci nag sax li ñuy tere mooy ku tàmba jëw fu ñu la fekk yaa ngi toog ci mbedd yi ku la romb nga am ci yoon ñi nit ñi jëla teggi ngir ragal say lori làmmiñ foo toll di jëw foo toll di dugg ci lu sooy nekkul foo toll di tudd nit ñi di sosal gor ñi maanaam loolu dafay dem ba sax dañuy wax ne yow mi tàmb loolu ba nit ñi xam la ci ba nga xam ne mbedd moo toog ñu ngi lay teggi wa ilaa ku la jub si bala muy yegg si mi ngi xalaat ne yaa ngi ci moom di wax maanaam yaa ngi wax ci moom nee na loolu rek dafa aay dañuy wax ne loolu rek dafa aay dem ba nit ñi ku la jub si mi ngi jàpp ne yaa ngi ci moom ndax tàmb goo ko tàmb ba ñàkk téye saw làmmiñ loolu dongu dee saa dafa aay lu mat a moytu la waaw loolu mat a moytu la waaw te nit ñi day yomb ci ñoom lool surtout toogkatu mbedd dañuy wax ne qiilu fa inna shaytaana la yaqilu dee leen sieste maanaam nit ki bi deful dara bëccëg bi na dem tëddi dallu ba tàkkusaan gi jëf ci mu jug waajal tàkkusaan gi waaye fu ñu la fekk rek nga ne këmm ci mbedd lu tàng lu sedd dañ ne kooku ñaari boo ko xoolee ba ci biir ak seytaane ma nga ca moom nee seytaane du sieste maanaam moom tàmb ko da ko mënul moom waaw kon loolu moom sieste du yëfu tubaab bi lislaam ko moom ko sama waxtaanu gàmb gi jàll ma ne leen sieste bokk na ci li tax nit koo xam ne xolam day tàmb di naqari te kenn du ko def dara noo am na loo xam ne rab moo koy def wala ab liggéey bu bon wala yooyu waaye am na ci loo xam ne jëmmi ci wàllum science ñàkk a sieste moo koy def maanaam koo xam ne problème yi ci bopp bi dafay bari ba noppi bu waree dallu du dallu day burle xëy na ngir bañ lu ko raw maanaam mbedd mi bëggul dara lu ko fi raw du échappé dara mais loolu moom xanaa yàlla rek moo ko mën mais moo dul échappé moo dul umpale dara moom dañ dul wax dara ci gannaawam waaw su ko defee ko mu ne wa qaala qii xayrul anbiyaai takarruran li nuxbatin nisaai lamma li maratin atatha qaalat haadi tawilun dayluha faqaat fa saxatat mudgatu laxmin fa xalaf salla alayhi allahu ma xaaza sharaf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha annaara idal mawtu yain lu doy waa ngi ne wala tufiduha ladal jalili nisbatuha famma ila rasuli mu ne sallallahu alayhi wa sallam fa am bis mu toog di wax qii mooy yow soxna si yow jigéen gi yow ndaw si maanaam waccul waaw qii la leen wax qii mooy waccul yéen bi moo ko doon wax moom mi gën ci ambiya yi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ak waxaat di ko maanaam di ko wax takraar wala miraara di ko wax kenn ci jigéen ñi gën tànne fi jigéen ñi mooy jigéen ñi gën dañuy wax ne am nañu ne soxna Fatima la am nañu soxna Aïcha la woon waaye daal ñu ne soxna Fatima Aïcha soxna la woon ñu ne soxna Fatima la am nañu wax loolu ne fa am bis am ndaw su ñëw ci moom sol lu gudd waaw yi loo xam day buubu ñu ne daa am yitte bu mu doon dox ñi dafa am fu mu doon laaj ba muy dem nag wane ginnaaw mu ne kii moom mbicc mi gudd na di mbicc maanaam mooy liy lang ci yéreem bi daal moom mi ngi buub moom gudd na di yonent bi rek dégg loolu rek ne ko waccul gaaw waccul rek mu jékki-jékki ne maa ngi jégalu bi mu ne rek wàcc mi daal di tàmbali rek am benn lumbu deret la ñu wax ñenn ñii ne dogu yàpp mu doxatu laxm nag la wax mooy aw dogu yàpp wala lumbu dogu yàpp daal di bàyyi ko ci biiram wala gémmiñam daal di rot ñu ngi jégalu yéen bi daal di waat ci yàlla ne ko lii bàyyi ko ci yow di dogu yàpp wi wala lumbu yàpp wi bu fekkoon ne jotoon naa jàll ba rees kenn ku mën a dox sa diggante dugg sawar amul donte maa la jur bu fekkee ñu ne doom la donte maay sa borom kër bu fekkee ñu ne soxnaa ma woon donte maa la jur ne ko tudd gi ñu may tudd ji la tudd yow du la jariñ ëllëg fa yàlla dara sawara rek kon de xanaa kenn warut a mën a ndamoo kenn ku baax koo am ba tax nga jàpp ne yow loolu neex teg ci deri nit ñi déedéet nekkul de mu daal di cay teg nag ni wa xiibatul muslimi fii qawlil xabiir aqbaxu min aklika jiifatal xamiir jëw ab jullit ci waxu yàlla mi nga xam ne ku denc umpaliwul lenn ni mu koy indee bi ñu ko xoolee ñoom waroom xam-xam yi nee dañoo gis ne moo gën a bon yow nga tiim
mbaam mu med di ko lekk wax naa ko sànq ci njëlbeenu wax ji mu ne wa qissatul marjumi walis nayni xasbuka zajiran bi xayri may ni xisab ki nga xam ne dañ koo rajm woon dañ koo jamoon ak ñaar ñi nga xam ne ñoo ko doon jëw ki njaaloo woon dafa njaaloo woon ñu daal koy rey atteb maam njaaloo fekk ne mari na wala mos naa mari tax ñu ne ko dañ lay rey biñ ko reyee nag am ñaar ñoo xam ne dañ doon jëw waa jooju faatu tey diw di daa njaaloo ban def ko nii yaay diw man de nangam kon moom daka di nangam tàmbali mu ne fañ mujjee ñoom ak fa kin doon jëw mujjee gën leen aw demin nee na war na laa doy nga moytandiku jëw mu indi xissa ba nag dafa xaw a gudd waaye mas na ko jima xëy na tënk rek bu ko laajee mu ne mabda'uha anna rasulallahi alayhi azka salawatillahi qad kaana daahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu ya xayra rusul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdin minni qaala lahu du'u nnaasa yarjumuka thumma da'aahum faqataluuhu id ya'um wa ba'da daa tabi'ahu shakhsaani lirrajuli almarjuumi ya'tabaani hattaa ataw jiifata ayrin fa waqaf wa qaala yaa daaniku lladi wa halaf inni araa yajurru fi ljinaani thiyaabahu faftadaha shakhsaani mu ne fi xista bi tàmbalee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am bis muy dox dana ko yàlla dolli ay xéewal bi muy dox di dem am ku ko dikkee am ku ñëw ci moom ne ko yow mi gën ci ku yàlla mos a yónnee day man day alkuna man mii alkuna Yonent bi ne ko ngir lan nga wax lii pourquoi mu ne ko man de damaa njaaloo te wax dëgg yàlla nag bu ma yëgee sama bopp ba am besoin ci def rapport am na fu ma ko war a maa def parce que yàlla may na ma soxna kon amoon naa lu ma sécuriser waaye dama ko xëtt dem njaaloo ci sama conscience tranquille mooy sama teyu bakkan sama tayeef yéen def ne ko kon nag ndax mooy njaaloo bokk na li tax ñu mën a teg nit ki sanction njaaloo ak yi demee nit ki njaaloo yëpp mooy nit ki waxal ko boppam waaye kenn maanaam waa ji moo ñëw rek ne diw ma def nangam diw moo ma def nangam man loolu moom kenn du ñu sukkandiku waaye diw néewu ne man maa defar sama bopp wala seede yi am loolu moom lañ mën a te bu ko defee lu mel noonu wala boog am lu ca juddoo maanaam jigéen gu am doom te musta am borom kër te kii maanaam yàlla doonu ko daal maanaam ci mel noonu lañ mën a sukkandikoo ba indi daan teg ci kaw aji njaaloo ji kon moom dafa ñëw ne man maa def jël ay responsabilité te maa ko tey kon kooku moom atteb lislaam dong mooy daanu ci kaw waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko woon nit ñi ñu ñëw buñ dikkee ñu jam la ñu rajm la maanaam rey bi ñuy rey njaaloo ñu di ko joor lañ koy joor ba mu faatoo nag ginnaaw bi loolu amee nag wax na ne am ñaari gaay yoo xam ne dañoo topp ci gannaawam di jëw maanaam ginnaaw bu faatoo am ñaari gaay yu koy jëw léegi nag Yonent bi wax nañ ne muy dox di dem am ñaar ñu ne ci ñaar ñiy jëw ginnaaw waa ji ñuy jëw waa ji faatu ne ci ginnaaw Yonent bi maanaam Yonent bi di leen dégg Yonent bi ne ci yàlla rek sallallahu alayhi wa sallam di dox rek ànd ak naqar ci li ñuy def ndax xam ne ne baaxut waaye am na àtte bu leen bëgg a wan wala mbonut la ñuy def ci àdduna bi Yonent bi damay wax nañ ne ba tolloog mbaam moo xam ne mu medd la mu dee bu medd Yonent bi taxaw xaar liñ bañ ñëw mu ne leen yéen ñaar ñii di jëw yaa zani yéen ñaar ñii kula zi lekk leen ci medd mi ñu ne taxaw ne teg koy di xool sa morom xam nga am na loo xam ne boo ko waxee ni mu ne yow kii daa dof de medd bi ñu koy lekkloo nit yow de wéroo sa xel nekkut ak yow fekk ne déedéet kay wér na dafa wér lool xelam ak moom moo tax mu wax leen loolu lekk leen ci lii ñu taxaw di xoolante lu waral loolu mu ne leen kii ngeen di jooy de maa ngi wàcc yàlla ne gis naa ko ca biir aljanna yàlla solal ko ay yére yu taaru muy dox yére ya di diiree ko ca jardin ca ëtti aljanna ya ñoom ñaar daal di rus lool sëgg ndax xëy dañoo soxore woon koo ko jàpp ne ku texee di la sëgg rus lool am gàcce lool ndax booy jëw moom fu ñu la bettee rek mbaa nga wax ju ñaaw ba nit ñi dem ba xam ne yaa wax nangam rek moom gàcce moom nga yëg koog ñu ñàkk ko yëg boo dee nit ku nite nga moom gane si na la moom boo dee gor pire nga gane si na la moom waaw gane si na la ñoom ñaar nag fii dañu amee gàcce ci àdduna te Yonent bi artu leen wax leen ne li ngeen doon def lii sax lekk ci mbedd mbaam mi sax ko tane ndax alxuraan ni ñu ko waxee
waaw ndax li tax kee dugg àjjana ab jullit la woon boo xam ne musta am leen lu bon jullit la woon boo xam ne bii lu baax rek ci la nekkoon ba yàlla dogal seytaane man ko ba mu njaaloo bi mu njaaloo taxaw na nangu ne moo ko def biñ ko defee loolu su ànd ak loolu yàlla jéggal ko ndax set na biñ ko fóotee mu set rek léegi mu dem texe ñi di ko jëw nag moo tax borom xam-xam dañuy wax ne jëw sa benn mbokk jullit jëw ko moo gën a bon foofu fanweeri nit ñu njaaloo fi nit ñi dañuy def njaaloo ñu koy réyal peut être dinañ njaaloo waaye gis nga jëw moom day mel ni du dara yàlla nga la jéggal te mosam ji koy bañ te gën a fi ñu ko wasalaam wa rahmatullahi wa barakatu